هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Tam-Tam TV beneen gis-gis nit ku nekk fépp foo munti nekk ñi ngi jël sunu nuyoo xol fekk la bërëb boobu nee la asalaamaaleykum rahmatullahi taala barkaatuhu faatu ñi nga xamante ne ñoom ñoo sunu kilifa diine yi sunu kilifa aada yi yàlla na yàlla sàmm aar leen bàyyi leen fi sunu kanam lépp li nga xamante ne moom lañ mbëbët si réew mi yàlla na ko yàlla defal si barke rasulullahi sallallahu salaam te it faatu yi ñu nga xamante ne ñoom ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp defal leen li nga xam ne moom mooy tawféex ba ñu mën a deelu seen mbir njaboot fa tabaarakallahu faatu yi ñi nga xamante ne caabit da leen a féete ginnaaw yàlla na yàlla jàppale ba ñu génn bërëb boobu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan seen émission gindeeku si diine ñi ngi dalal ki nga xamante ne mooy imaam Abdou Aziz Ndiaye imaam Abdou Aziz Ndiaye mi ngi jàngee fi nga xamante ne moom mooy Tiwaawan daara Sëriñ Mansuur Si borom daara ji radiyallahu taala anhum imaam mi ngi def émission rajo Colkaat FM émission mi ngi tudd Taskiirul Iman mi ngi koy def jeudi si guddi de 21h à 23h mi ngi def émission ëttu kër diine yi vendredi de 17h à 18h mi ngi yor daara bu tudd Taskiirul Iman mi ngi féete fi nga xamante ne moom mooy unité 2 ca Parcelles imam ñi ngi lay nuyu di la ziar. a'uuzu billahi samil alim min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim la xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wasalaatu wasalaamu ala sayidi sanadi al-azim zil qalbi rahim sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin mbokk yi géndeeku Tam-Tam TV seen mbokk Abdoul Aziz moo leen di nuyu jiital ci nuyoo bi kilifa diine yeeg doomu soxna yi nuyu suñu mbokk azatis yi ndokkale leen ci liggéey yu am solo yi waaye nuyu mboolem ñiy géndeeku Tam-Tam TV yépp rawatina seen émission bi ñuy wax gindeeku ñoo ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu suñu bëgg a sumb ci waar wi ñu fekk mbokk yi sumb ko di ñaan yal na yàlla defal ñu tawfeex. jërëjëf imam dafa am benn actualité boo xamante ne mi ngi lëmbee li nga xam ne moom mooy réew mi ñëpp ñi ngi siy wax rajo ñi ngi siy wax internet yi ñi ngi siy wax télé ñi ngi siy wax mooy li nga xamante ne moom mooy corruption ñii di ko wooye nger imam lan mooy nger. jërëjëf laaj bi am na solo lool te daan ci sawar ngir andi ci suñu kéem kàttan ndax itam xam ko am na solo ndax daa tax ku ci nekk rekk bàyyi ko xel xam nga lislaam dafa indi benn article bu ñuy wax lu dagan mu wëlbatiku indi ca wet ga lu xaraam wëlbatiku toftal ca li ñu sib ak lu ñu sopp boo xoolee ñeenti mbir la lu bokkut suñu boroom tabaraka wa taala nag dinay faral di classé ay mbiram ak i gaayam ci groupe de 4
waaye yooyu yëpp bu mu ci doon am na bu gën am na bu tane am na bu baaxut am na boo xamante ne dafa yembamaay bii nga xam ne moom nga ñuy waxtaanloo tey ñu koy tuddee ar rishwa ñu gën ko xam ci ger ñenn ñi di koy wooye corruption lépp langue la rek buñ ko doon classé ci ñeenti groupe yooyu dañ koy dugal fi li lu xaraam dëkk ndax daganut ñàkk daganam nag ci tënk mboolem jullit yépp dañu dëppoo ci ni ger daganut moo xam anam booy gere moo xam façon booy gere moo xam àttekat bi la ci biir àtteem ger dugg ca moo xam liggéeykat bi la ci biir liggéeyam ger dugg ca moo xam beneen action la boo xamante ne nit ki mu nga ca yëngutu ak ñamu cay àndal di yëngutu ndaxte ñaara fi am ki bëgg ak ki yor li mu bëgg am na loo bëgg am na ci ko koy sàkk yow mi bëgg nag amaana la nga bëgg tax nga ger yow mi ñu bëgg leen amaana lañ la bëgg leen tax nga nangu ger am na koo xam ne nag moo dox ca diggante ba mooy ki nga xam ne moom wutul joxewul waaye mooy modérateur bi walla boog mooy ndiig mi mooy dox ci diggante ki nga xam ne mooy bëgg ak ki mu bëgg leen ndaxte yonent bi moo ko jàngale dafa wax ne ger ñett la arrasi wal murtashi wal raish kiy ger ki ñuy ger ak ki nga xam ne mooy dox ngir ger a sotti ñett ñooñu nag ñoo seq ger kum lu mu ci mën di doon nag ak kum ci mën di doon ci position yooyu le position daganut charia nee na teg ko ci suuf l'islam nee na dafay dugg ci groupe lu xaraam ndaxte ger globalement bu ñu ko doon wax dañuy wax ne moo di lekk lu lewut booba nag mooy dugg ci lekk alalu nit ñi ci caaxaan ciy neen xam nga téere bu ñuy njëkk a jàng ci charia tere nañu ko ban téere la téere boobu dama bëgg téere boobu wax ma tur bi biñ ñuy wax dañuy wax al axdari yu ku baax bind ko azam gàtt lool waaye mu def fi njariñ lu kenn dul fàtteeti téere la bu ñuy njëkk a jàng ci charia waaye daf lay wax ni la wala takulu amwaalakum baynakum bil baatil te daf ko àbb de boo demee fekk ko ci alquran mu di luñ yaxal te moo di man waruma lekk alalu sama moroom ci lu dul teeyug bakkan ndekete am na lekk alal ci lu dul teeyug bakkan te loolu lu ñu tudde ar rishwa mooy ger mooy corruption kon li ma bëgg su ma ko bëggee ci yow wala ma bëgg ko ci keneen te faaw ma am lu ma def faaw ma am lu ma génne joxe ko ngir mën a am loola te génne boobu joxe waru ca dama war a ñëw rek am ko génne ba joxe mooy ger kon imam su ma la déggee li nga xamante ne moom nga wax ni kon li nga xamante ne moom mooy ger dafa doon loo xam ne baaxul dafa xaram si nu ma déggee li nga xam ne moom nga wax kon imam lan mooy sababu nger lan mooy sabab bi waaw bu ñu ñëwoon ci sabab lii sabab ger ba ñu cee njëkk a cité mooy yàqute jikko ndax lu ñuy mën di wax foofa lay dellut te moo di nit ak tarbiyatul islamiyati diiniya su amee ci nit ki ñu jëmbat ko ci moom mu wéet ak mu wéttaliku dina xam ne moo ngeeg suñu borom tabaraka wa taala xam nga dañ lay wax ni la rafetal nit ñi jëmal askane la ko diggante nit ak nit fekk na gën a yaatu foofu anta abdullah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak kooku mbir mu yaatu la te moo di sa dërëm bi nga jëloon dem ci àttekat bu sa dossier nekk ci loxoom yéen ñaar ñëpp ngeen wéet ci bureau nga jël xaalis teg ci loxoom bul jàpp ne da ngeen a wéet ndax yàllaa ngi leen di wéttaliku te it samiun basirun li ngeen di wax nas ko ci seenu roq moom dégg na ko waaye basirun la ngeen di def foog ne gaa ñi kenn gisu leen moom gis na ko
kon nag loolu dafay firndeel que ni yàqute jikko yarub lislaam bi waroon a am su amee ci nit ki lu mu bëgg-bëgg mbir du tax mu joxe lu mu warut joxe du taxit mu jël lu mu warut jël beneen ba moo di responsabilité daf cay manqué responsabilité boobu nag dinaay wax ne xam nga tarbiyatul islamiyati diiniya ca kilifa ga yilif njaboot gi la te mooy baay mooy ndey mooy ay frères yi la war a encadrer lii bu manqué amaana sa jikko lu bari manqué bu sa jikko lu bari manqué nag ëllëg bu ñu la geree nga nangu te boo nammee jaaxle dal di ger beneen bi nag moo di responsabilité bi nga xam ne moo gën féete kaw te moo di ki yilif mbooleem réew mi nga dëkk yépp ñi yilif mbooleem gox bi nga dëkk yépp ndax it ger nee naa la dafa xaraam dafa yàq ci société bi te yonent bi ma waxoon ni man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalik ad'aful iman gis nga li rogalaat jëm ci société bi te bu ñëwee yàq te ku ne xam na ne ger dafay yàq nee na ku ko gis te am mën ko dindil ñu ne ko nuñ koy dindee mu ni ba ca njëkk mooy fa bi yadihi ñetti leen ko ak loxo ba du yàq société bi loxo nag mooy kartan dañuy wax ne état moo ko moom lu mu xëy nit bëggatuma mu am ci gox bi bëggatuma mu am ci réew mi deetul am ndax ñoom la yàlla dénk force boobule mu ne gannaaw état itam am na ñun tuddee kilifa diine moo xam sëriñ ba la moo xam imam ba la moo xam oustaz ba la fa bi lisaanihi ndax boo waxee ñaar dégg la ñett dégg la xamal leen dansé bi nekk ci ger ndax ñu bàyyi ger ba ca topp nag fa bi xalbihi te moo di xalbihi tarbiyatul islamique diine bu amee rek fa bi xalbihi dugg te mooy yar nañ la yarin bu baax boo xamante ne foo gis lu sariya ŋàññi lu sariya bëggul lu mel ni ger nga ne man de bëgguma ko li nga bëggul nag ñu yar la ca nga màgg ca fooy mën di dem looy jaaxle kenn mënu la koo tax a def kon su ma la déggee li nga xamante ne imam loolu nga expliqué mooy li nga xamante ne sabab bi li nga xamante ne moom moo koy indi mooy ñi nga xamante ne en général tey doon leen a yar si sa discussion bi nga xam ne moom laa dégg ni kon ñi nga xam ne en général ñoom ñoo koy def kon ñoom foo ñu am li nga xam ne moom mooy yar ba pare su ñu amee yar pour ñu bañ a def li nga xamante ne moom mooy sabab bi kon imam yan moddu nger moo am yan modd moo am yan modd ger moo am daal façon ngi ger yi bari na bari na lool ndax junjal naa la ko léegi ci biir wax ji ala kulli xaal ci ñaar la tukkee ki bëgg ak ki mu bëgg leen ki bëgg ak ki mu bëgg leen ci la façon ger yi di amee mbooleem ger yi waxoon naa la bu mu ci doon daganut nit dina ger parce que dafa jaaxle waaw nit ki dossier am nekk ci procureur wala mu nekk ci keneen ak keneen bu xamee bunt boo xamante ne mën na fa jaar te fekk na tarbiyatul islamiti diine ba waroon nekk ci moom nekkul ci moom mën na ger waaye kilifa ga ñuy fekk itam bu fekkente ne lu mu am doyu ko xam nga ñàkk a doylu dafay waral ger te moo di yaa ngi am li nga war di am loo xam ne sa moroom a nga ca ruq ba amu ko waaye moom mu ngay sant yàlla ba boo ko gisee mu ngay dox na mu war a doxe di toog ak ñam war a toogal di dem fa mu war a dem fekk na doyloo fa dugg yow ngay am lu mu amut waaye teewul yaa ngi yàkkamti ko am problème ba nga ni ko jox ma nangam ma defal la li nga bëgg parce que kooko dafa jaaxle moo tax waaye yow itam jaaxle woo de waaye da nga bëgg yokkute googu ndax yokkute lay doon ëllëg déedéet parce que musiba la lay jural kon loolu dafay anam yoo xamante ne kii ger ak ki muy ger te moo di li ngay sàkku te bëgg koo am la nga cay teg te loola charia ŋàññi ko ger la tudd yow mi nga xam ne yaay joxe mbir signeel ma lii signé boobu bëgg nga cee teg beneen charte bu bokkul te dañ la faa teg ngir nga signé parce que bu weer dee am na lu ñu warloo ak yow nga bëgg ca tegaat beneen warlu ci kiy ñëw kooka lañ cay teg loola itam ger la kon imam su ma càmbaree li nga xamante ne moom nga wax
kon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def kon ñàkk doylu moom moo tax ñuy def mbir googu moom mooy nger. imaam yan lor la mën a jur yan lor waa képp ki nga xam ne moom moo def mbiru ger ban lor la mën a def si moom. wax naa la léegi ni la woon na ni lépp lu daganut askan wa ko dëkkee def nuur ca ñu ngay leen di jural ngaañte buñ xamut nu mu toll. benn pauvreté dafay tax dafay waral pauvreté. moom pauvreté. ca gox ba ñu koy defee. moom ger. bi ci topp moo di ak càng. ak càng ci boppam dafay dàqu ci way ger yi. maanaam buñ ne diw ak a baax diw ak a yiw diw ak a sell nit ñi wax ko yàlla d'accord ci fekk xamal ni kooka du koo xam ne kuy nuur la ci corruption. déedéet nit ñi nag mën nañu wax waaye pour yàlla d'accord ci dafay ko ku sell mooy ku moytu ger. ger danger yi muy def bokk na ca dinay jële dëgg ci ku ko moom jox ko ku ko moomut. dinay fekk ku moomul dëggit mu jox la dëgg. xam nga kële moom dëgg ku ne xam na ne mu nga woon ca dëggam jële nga ko fa ci bëtu nit ñi yóbbu ko ci caaxaan. kii nekkoon ci caaxaan parce que moomul dëgg jële nga ko fa ci bëtu nit ñi yóbbu ko ci dëgg. kon ger day jaawatle lu bokkut. bi ci topp moo di ger tooñ la. waaw tooñ gu rëy la. te it alquran daf nu waxoon yonent bi daf nu jàngaloon ni tooñkat bàmmeelam du leer. tooñkat bàmmeelam du leer. az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. te tooñkat ëllëg yawmal qiyaama bu nit ñi di am leer ñi yonent bi doon wax juróom-ñaara ngi ni yàlla dana leen leeral ca leeram nga tooñkat bokku ci. amul kenn koo xam ne taxaw na taxawaayu tooñkat ñu lay dugal foofa. te ger tooñ la. beneen bi mooy ak ñàkk a maandoo diku gu tasaaroo ca gox ba ñu koy defee wala ca réew ma ñu koy defee. moom aricho ger dafay waral ñàkk a maandu te gis nga maandu bu amut dara du dox. xam nga fekk suñu mbir mën a dox pour mu mën a dox faaw ku ci nekk maandu. xam li yell nga def ko ak fa mu yelleeg ca ña mu yell. loolu mooy maanduti maanaam lu ci nekk rek aati kulla di xaqin xaqa. bi ci topp mooy ger dinay waral ñu jiital ku waroon a mujje. ñu jiital ku war a mujje. waaw ger dina tax ñu jiital ku waroon a mujje. dina tax it ñu mujje ku waroon a jiitu. dina tax ñu mujje ku waroon a jiitu. ger a fay jaar. ger bépp organisation bu mu dugg bépp organisation boo xam ne ger soobu na ci organisation ba dana ko wëlbati coppar ñi ko ba organisation deetu fa am da ngay commencer gis désordre buy feeñ ca organisation ba. ger bépp mbir boo xamante ne gis nañu ca continuité gis nañ ca mbaax gis nañ ca évolution bis bu ca ger ganesee nga gis ne ak dellu ginnaaw ma nga cay am. yii nag dafay yoo xamante ne ay mbir la yoo xam ne ci ger danse la yu ci nekk te société bu mu dugg noonu la koy nërmale. bi ci topp moo di fu mu fekk laayante biir jële ko fa. waaw li nga doon bëgg ci kilifa gi nga ñëw kilifa ga cag laaye biiram cag nooyam cag mbaaxam mbaax googa ger dugg fa jik ku doon ger wàll ko ger ga ba mu am jikkoy ger mbaax ga dàqu na. dëgg la boo ñëwee daf lay teg sart jaaral fi gaa ñiy jaar defal ñi gaa ñiy defe kon laaye biir gën amoon bu fa ger jaaree jële ko fa. kersa ga amoon itam bu fa ger jaaree jële ko fa. xam nga kóolute foo ko dégg rek gera fa dëkkut. nit ku wóor du ger. yow lañu wóolu ci lii yow lañ ko jox def ci yoon xàmmewoo ko am ak ku amut. xam nga Fatima lan la wax yonent bi lan la waxoon Fatimatu bintu Rasul
benn soxna moo jël alalu jàmbur ñu yabal benn waay ci yonent bi mu ñëw di koy tinut yonent bi giñ ni leen waat naa ci yàlla mi ma yónni ni Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom ndax alxuraan ma ko sant nga gis ni kon maandute moo fa dox ki ko jigéen ak ki ko sori kon ndekete atte bi xamul ko am ak ko amut yow mi ñu wóolu ba teg la ci bërëb itam jàppal ne xaw ma ki am xaw ma ki amut waaye dañ ma fi teg ngir ma doxal yoon doxal yoon nag day fekk ne ger ci boppam moom génn na fa ger itam fu ñu koy lié moo di fu mu dugg bu fa maandu nekkoon nee naa la maandu jóge na fa waaye tooñante suul bu kii sulli bu kii suul bu kii sulli bu kii moo fay daal di feeñ. kon imam dégg nañ li nga xamante ne moom nga ñu expliqué li nga xam ne moom mooy loraange yi nga xam ne loolu la mën a indi ndax loraange yi bëri nañ ndax suñu jëlee benn rek si li nga wax yëpp benn rek lañu jël mooy pauvreté kon suñu jógee foofu imam yan pexe li ñu war a lan pour saafara li nga xam ne moom mooy nger. dellu ci alquranul karim alquran mooy référence su jullit alquran mooy monument wu jullit lépp lu la jaaxal ba nga gëlëm boo gisee monument commencé gindeeku yàlla nee na lépp lu leen jaaxal ci seen dënd bile bu ngeen bëggee référé wu dellu leen ci alquranul karim farudduhu ilallahi wa rasuli alquran wax na sunna ñëw gën a faram fàcce alquran nag dafa wax ni alal bu leen ko lekk ci joo xam ne dafay dox ci seen diggante te lekkiinu alal ba di tegu ci neen te moo di corruption bu leen di jël alal joo xam ne corruption ca la alal di jaare ba ëgsi ci yéen xam nga danger la nga jël alalu corruption nga xëy la ñu la jox ci corruption sa weer deewagul nga dem dundal ci sa njaboot danger bu rëy la est-ce que xam nga benn affaire nit bu lekkee alalu corruption fekk alal ja di rees ci biiram lu mu jaamu yàlla du ko nangu yenn netti boroom xam-xam ni 40 jours lu mu jaamu yàlla du ko nangu ci alal ju lewut di dugg ci sa biir moo tax sellal yombul de zahiran wa baatinan lu ci am solo la kon alquran mooy référence bi buñ delloo ci alquran bàyyi ko la takulu amwalakum baynakum bil baatili wa tudullu biha ila alxukaami li takunu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun alquran ne du loolu de du foofu de nga ñëw nit ki ger la nga nangu ger yaak moom yëpp ak ki la waxoon ni suwaay daal dem nga ci moom mu dëgër waaye defal ko nangam kooku mooy kiy dox ci diggante gaañi kiy ger ak kiy nangu ger ki la naan boo ko joxee nangam dana la nangul dana la signer dossier bi dana la àtteel mbir mi dana la jox nangam dana la nangut kooku mooy kiy dox ci diggante bi wa tudullu biha ila al xukaami li takunu farixan min amwali naas bil ismi wa antum taalamun gis nga gaa ñiy ger ñoo gën a xam ni ger daganut parce que looy def te ñime woo koo fàngaaral ñime woo koo fësal yaa gën a xam ne li ngay def daganut moo tax li dagan leer na nañ li xaraamit leer na nañ moo tax li xaraam ku koy def ba loo féttéerlu boo koy def di jéem a nëbbu di nga dugg yow mi jub jaar ci yoon di nga dugg ci bërëb wut mbir sottiwut nga génn dem di xaar beneen bés waaye ku jubul moo lay fekk ci ruq ni la kaay ma gis la kon jubadee ngi feeñ defal nangam ak nangam nga ñëw def ko jubadi fees na ger nag li yonent bi waxoon bu ñu ko déggee bàyyi ko solution feeñ na te moo di man mi di jullit ak sama mbokkum jullit mi le ma dëkkal wala may dajeel may jëflanteeg moom bu ma wax ci deram bii lenn loo xamante ne fu mu dem ñu sikkal ko ndax dinaay wax ne nit toog ci bërëb wax ñëpp sopp ko ñëpp bëgg ko matagul ñaari fan mu jaaraat fa ñëpp ciibtu ko bu waxee ñëpp dar seeni nopp ñëpp finati ko nit a fa jaar dëgg la te yonent bi tere woon nañu loolu bi ci topp mooy bul tuur deretam waru la ci lu dul yàlla tuurlu lu yàlla tuurlu bi ci topp nag mooy bii nga ma laaj te mooy yonent bi noonu na ci ajatul wi daax la ko waxee woon de ajug tàggutoo la ko gaa ñi tudde ca la mujje màkkatal mukarram
dafa wax ne inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haza fi shahrikum haza fi baladikum haza. kon alal ji ngay lekk xoolal ba xam bu dee corruption bàyyil ndax yonent bi ne daganut te lii la ñi mujj tàggatoo ak yow. kon imam kon dégg nañ li nga xamante ne moom nga wax li nga xamante ne moom mooy sabab ñi nga xam ne ñoo koy def kon li nga xam ne moom mooy solution bi wax nga ko léegi kon foo ñu deelu li nga xam ne moom mooy source bi muy alxuraan kon imam fu ñu war a yëkkatee suñu jotaay waxtu bi jot na ñu daal lay bàyyi nga wax li nga xam ne moom mooy sa kàddu bu mujj ñu daal di yeewee bu ba beneen yoon. waa kay xanaan tàggatoo bu dul tàggatoo rek jaajëfal mbokki Tam-Tam TV yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi koy géndiku yëpp ñaan yàlla yal na yàlla def ci barke yal na yàlla def ci yokkute yal na yàlla def ci sutura fépp fu nit di tàppe di xool njariñ yal na fa dem ba jiitu foofa bi jaahi rasulillah fàttali sama bopp fàttali ñëpp ni daal ku ci nekk rek looy dugg te jiital cag maandute bu cag maandute amee rek poñ bii ñu doon waxtaane di corruption du ca dugg ndax du fa am place fu nit amul place am du fa yàgg te bu amul place ci bërëb rek du fa dugg kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp tabaarakallaahu di sant technicien yeeg modérateur beeg ñi jàpp ci émission bi ñu ko dox ak ñëpp rek tabaarakallaahu yal na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. oustaz ki nga xam ne moom mooy imam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa porte yi nga xam ne moom moo ubbi ba ñun ñëpp ñu mën a jaakaarloo yow pour def li nga xam ne moom mooy émission gindeeku ci diine. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة